jiringen jeuf commencé wu ba nopi sap ci wona gëna yok lolé muy bëgg dal Ousmane Sonko ndax mom jital parti pacifique dampom yi lañuy ngawté ak diko jaba jongé ci jamono source wan ñu ngor système du Ousmane Sonko liñu koy tumal bu ko yon deggelé tamadu ko pi bum ubili yene kay bi wax yi yoll lañuy wax té lolé déli la bo xamné dañu ko criminaliser ci réew mi nit ku ñu koy topé juge bi mën na la jël duggal la kasso té bu boba man nga fa yag ndax dire investigation bi amul ñu ko appo ami kangam ci walu yon di ay juriste yi ci walu observateur xey di waxtanal bañu xamal ko né ñi ñuy topé walu viol buñu len mandat dépôt man nañu yag ci kassoba bolé ci kit waxi liberté provisoire wala waxi contrôle judiciaire mom bu boba dañu koy wat l'observateur xamal nañu né ñoñu Ousmane Sonko yi di wa pastef wat nañu wacc né liñuy waxal Ousmane Sonko ab complot la bo xamné waji di ya xam bay mo nekk ci bop ba issuite beauté di salon de massage bi Adji Sarr don dampé Ousmane Sonko ndaw si ko mom l'observateur né nañu momit kene gënu ko lek ciow ndax deug la salon ba amna ay keuyit waye keuyit wañu ko jox autorisation dampé bokku ci autorisation lété ak di ciapo ciapal mu di coiffure ak di def ay soins de beauté ci la yam ñu yam ci xëtmu ñëkulé zéko fekk fa xibar bu ñël ñoñu Ousmane Sonko yi ñu téggon loxo ci manifesté yi won kérok altiné journal bi néna ñu seenu garde à vue jeexna tay ji ci lañ leen wara déféré liñ leen di topé modi tumay dajalo té amuñu ci ndigal tour balé ordre public bi yaqalalu jambour ak yaqalal jo xamné ñëpp ko bokk yene kay bi nañu bañu leen téyé di leen enquête ñu bari ci ñom dañoo wéddi bëtt de ci naaj wala ñu leen di tumalé waye bañu leen tégalé image ñu gis seen bop gisit liñu doon def té lañuy soga nango ñu nango ci xëtmu ñëkulé seen kay né sonkisti yoyé ñu téggon loxo ci manifesté bu ñu may instruction lañu jëm ñu démat ci l'observateur gis fa xibar bu jëm ci waji di Mohamed Ndoye di manifester kat bi ñu né mo doon wër di tal watay jambour yi journal bi né nañu ab chauffeur la bu dëkk Sacré-Cœur ñen fukkat la am amna it ku jégué lool ab dossierum ku leen wax né mom Mohamed Ndoye biñu ko jappé ak légui Joy ak di réccu jëfëm jël loolé la nekk ci loxoy Alkati ku ko gis ba nga dégg ko muy wax li ngay laaj modi ndax la mu doon def moko tayon tay ji suite du quotidien né nañu ci lañu fasiyene tek djégo bu ñëk ci Assemblée nationale ngir ñor yi mbalanum kiir la yu honorable député Ousmane Sonko li quotidien nañu avocat yu Ousmane Sonko bind nañu ab lettre président Assemblée nationale di Moussa Fagnass diko ci xamal ñent mbir yu ñu ne bëgg nañu mu leer laata ñuy ñori Ousmane Sonko la tribune xey ñu andil ci xëtamu ñëk ñent ci akutif yoyé avocat Ousmane Sonko di sakku ci Assemblée nationale ben modi rapport médical buy findel ne viol amna ñaarel ba di réquisitoire bu parquet bi ñettel ba témoigné biñu tuddu ci fi ñu joxe ab déposition ñentel ba di déclaration bu Adji Sarr mi tumal Ousmane Sonko ak ñu ne fekk nañu yëf manam témoigné journal le témoigné xamal ñu ne borom parti passif d'Ousmane Sonko naroto wé ci xex bi ndax mu di wayana ma wa Fra France Tegas ak wa Force démocratique et sociale bolo nañu takko taxaw té mu ci tubayul Ousmane Sonko journal le quotidien nañu do ñom rek am nañu faalé ci société civile gi ak ay parti politique yu nek ci réew mi ñomit nénañu dañuy jappalé Ousmane Sonko ba tax ñu taxaw doon ab cordon sécuritaire am journal le quotidien nañu li jaaxal ñepp kay modi organisation féminine di kuré li xéxal jigéen yi ci réew mi nga xamné lu mësa xew ci réew mi buñ ci tuddé jigéen rek dañuy jog duggu ci bané la ji ñoñé ba légui kèn déggu leen ci ciowal mbeus mi ginnaw mbeus mi ñu wax ci mbass mi ubbil soleil national journal bi xamal nañu ne campagne bi jëm ci ñak askan wi ngir ñu aaru ci coronavirus bi dinañu ko tambali ci réew mi gën ko yag bu wër wi di dé manam fin février njiit réew mi Macky Sall moko santane dembu ci ndajam conseil des ministres vox populi ne ko ba sante ministre de la santé ministre des finances ak yeneen ministre yi nga xamne yëf yi soxal na leen ñu jël lepp lu di matuway ba mëna ñak nit ñi contre covid 19 gi vox dolli ñu ci ne Macky Sall neena leen amul xajj amul sen wa réew mi ñeppay ñak.